tey nag dañuy beral it nuyoo ak ziyaara alxaaji Aliou Sakho di xalifa alxaaji Babou Sakho ca dëkk bii di Caaxoo Séri ca Saloum ak njabootam la ñu fi dalal di mbokkam mi di alxaaji Samsu Sakho ñu war a waxtaanee lenn ci mag yi réew mi ñu doyloo ko ngir yóbbaloo ko te jàngee ci ñoom it lu ñu mën a yóbbaloo ñu leen di dalal tey ji ci émission bii di yóbbalu koor loolu la ñuy ziyaara bu baax kalifa diine yi di dalal nag sunu invité tey ay invité la ñu am tey yóbbalu koor bu ala dawme xam naa la ñuy am incha allahu rabbi alxaaji Samsu Sakho ñëw na ci studio bi ñu koy dalal bu baax a baax ci émission bi di yóbbalu koor. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum salaam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara. di nuyu waa kër gi yëpp te di leen siyaare. di ñaanal sunu wajur wu tedd woo. di seedal Amina Niass yàlla oyofal su ci kawam. amiin amiin. te wuutu ko ci njabootam. wuutu ko ci képp koo xamante ni mu ngi koy liggéeyal fii. di nuyu it kilifa gi Cheikh Niass. ak mbooleem ñi fay liggéeyee. di xaasali di nuyoo Serigne Gueye mi nga xam ne moo ñu may opportunité bañ mën a ñëw wax fii ba askanu Sénégal di ko dégg. askan woowu di déglu rajo bi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara. fa tabaarakallaahu comme ni mu ko waxee ñu jógee Caaxu Séri ci ndigalal sunu xalifa sunu sëriñ alxaaji Aliou Sakho di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko amiin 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 di xormat Seydi bu jóot sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sunu xalifa bu mag bu tedd bi di Cheikh Seydi alxaaji Mouhamadul Bachir atallaahu umru ak mboolem njabootu Mawlaay Seydi El Hadji Omar radiyallahu anhu bu ko defee ñu ngi ànd ak suñuy mbokk de Mouhamadou Nasir Sakho ibnu sëñ Modou Sakho ak ñu mu àndal Baye Mor Dia Baye Mor Dia Mor Dia fa tabaarakallaahu Modou Ndiaye ak sëñ Modou Ndiaye Baye Mor Dia ca kër Sëriñ Fana ak sëñ Modou Ndiaye ak sëñ Abdou Sakho ca kër Alhaaji Mor Awa fa tabaarakallaahu ñëw comme ni ko Serigne Gueye waxee rek waa Saloum ma fi daje waa Saloum ñoo fi daje man ma jógee Maawo mu sëñ ñu traité mu jógee Maawo fa tabaarakallaahu wax sunu xaaliqiin alhamdulilah alhamdulilah jërëjëf alxaaji Samsu Sakho Mouhamad Nazir ñu ngi lay dalal ci émission bi Serigne jërëjëf ñoo ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu di la fay nuyoo di nuyu waa rajo bi waa télé bi yëpp di ko dalee ca kilifa ga ba kay na ci suuf di wax ñëpp waa kër Alaaji Omar Ndaw ñu ngi fi waa kër Alaaji Babou Sakho yegg si nañ asalaamaaleykum wa rahmatullah ubbil ma ak ay abyaat ci yowaaxit ndax gis naa ne wax dëgg yàlla for nga ci messi nga si messi ndeysaan waaw ndeysaan laqad kaana abdallah labda qablo wa kullu abidin tabi'una li xalqi wa qad faraqa ila allahi wahdahu sallallahu alayhi wa sallam yanalu maqam allah raja li khayri Cheikh Omar Ndaw nee na fa haqqaqa haqqala ولا حق في حق يهيق كاقي وقد فارق الروح من يبقى رسول الله إلى الله وحده ينال مقاما لا حجان خيري هم رسول الله فاققلا ولا حق ولا حق بيق يهيق كاقي وقد فارق الروح صلى الله عليه وسلم إلى الله وحده ينال المقام الله رجاء لغيره باي خليفة محمد البصير نينا سيدنا محمد هو صادق المصدوق لا عبد مثله
والقاتم المختار من رسل ربي وقد فارق الرها إلى الله وحده ينال مقام الله رجاء لغيره سيدنا محمد وصحبه المبدو من بين حزبي وسابق الأخيار في أمره بي وقد فارق الرها والفين لا إلى الله وحده صلى الله عليه وسلم ينال مقام الله رجاء لغيره حبير سباينين والكامل المقدال من بين رسلي والممتر الأنوار من فيد سري وقد فارق الروح إلى الله وحده ينال مقام الله رجاء لغيره سرنجي ويسيخ بابو ساخو جنين هو الموصل الأكامي من فضل سري مم رسول الله من الله سيته للحفيظ لقلبي سيدي شمس الدين رسول الله موي والماجد الباني باني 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 أنا نبغى رسول الله أصول مجادة من الدين والإسلام والمجد كوكي رسول الله بايس يا بصيرنين رسول الله هو الخامد المذكور قبل برية وإن خشك ونمك رسول الله وساكر المحمود في يوم باسي كون كي وقد بارك الروا إلى الله وحده ينال مقاما له رجاء لخير وقد فارق الروا إلى الله وحده ينال مقاما له رجاء لخير صلى الله عليه وسلم sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf jërëjëf Mouhamad Nazir Sakho alxaaji Samsu kan moo bind lii kay waaw ku bind lii mooy góor gu mag gu tedd googu goo xam ne yàlla moo ko bëggal boppam muy Mawlaaya Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu moo bind téere bii ñii di jàng ñoom Mouhamadul Nachir muy waaxitul faraid Seydi Hadji Omar Ndaw moomu mu ngi dëkk fële ca Saalum gane si àdduna ci dëkk bu ñuy wax Ndaam ci diggante sunu maam Alioune ak sunu maam Aïcha Njaay ñoo ñooy ay way juróom bi mu gane si àdduna foofu way juróom wu tedd woowu du di maam Alioune Daabo Ndaw moo ko jàngal alquran ba mu nekk aafisul quran way juróom si boppam moo ko jàngal way juróom moo ko dalal jàng moo ko jàngal alquran ba mu nekk aafisul quran moo ko it tafsiral quran moom way juróom woowu naka noonu way juróom woowu moo ko jàngal shariatu muhammadiya li ko dalee ci laxdar yu ba risala ndax moom Seydi Hadji Omar mu ngi gën a si àdduna 1900 ñii ne 1901 1901 la gën a si àdduna woy juróom wu tedd woowu wàcc liggéey 1924 Seydi Hadji Omar Ndaw bi ko bàyyam yaree jàngal ko mu nekk ci ay loxoom ba 1923 ci la ko yàlla xamal ne sa waajur wu tedd wii ni ngi déwén ci 1924 ci lay wàcc liggéey mu am pas-pas ak gëm-gëmam comme mooy waajuram waaye mooy sëriñam mu ne li nga xam ne bu wàccee liggéey li nga koy toppatooyee te mooy malaan nga mën si rajo man may ki koy faggu te boobu jamono métti na xam-xam yombul
mu ñaan ndigal way juróom wu tedd woowu ne ko dama bëggoon bind ak kaamil way juróom wa may ko ci ndigal xebal ko ca fële ñuy wax balangaar ci góor googu ñu doon wax Baabu Xadam Njaay foofu la Seydi Omar dem ci 1923 làqutu fa bind fa kaamil ba mu mat bi mu bindee kaamil bi ba kaamil bi mat kaamil bi nag mu ne kon damay dem jaayi ko bi mu nekkee di wër di jaay kaamil bi ndax mituwaay jamono tax na kaamil ba xaw naa yéex a jar nee nañu ba mu demee ba dëkk bi ñuy wax wanaar gu mag xam nga wanaar foofu la ko génn góor ne ko ah comme jamono dafa naqari de soo ko xaajoon lay gën a gaaw a jar mu xaaj kaamil bi maanaam diggante bàqara waaw ba Mariam xaaj suuf bi mooy xaaj kaw bi ak xaaj suuf bi bi mu ko xaajee nag ci la ko jaay benn xaaj bi fii jaay benn xaaj ba fële xaaj boobu bi mu ko jaayee nag ci la ñëw toog maanaam waajal way juróom yi ci xaalis boobu ci la jënd malaan càngaay guñ ko suturaalee ak parfum yak yam ànd yëpp tu mooy loolu 1923 kon sëñ bi teel naay xam boromam waaye li ma la waxoon ne boromam ku ko bëgg la loolu feeñ na ci loolu bi mu toogee ba 1924 baayam wàcc liggéey fekk waajuram wu tedd woo waxoon na ne bis bu ma génnee àdduna sama doom ji da Omar Sëtu na ma taxawee te boobu moom Omar Sëtu moom de Seydi Omar Ndaw am na ñu mu bokkal sax ndey ak baay ñoo xam ne am na ci ku ko mag ndax bokk na ku ñuy wax Ousmane Sëtu ak Ibou Sëtu ak Soxna Sëtu moom Seydi Omar Ndaw te Omar Ousmane Sëtu moom mooy ki ko mag moo ko mag waaye tërul seen waajur dafa bàttale woon ne ko sëñ bi su ma wàccee liggéey nag ma taxawee dellu waxaat ko ay mag yoo xamante ni maanaam pour bu wàccee liggéey ñooñu mën a jël engagement wax ko waaw ndax wuy dénkaane kenn rek testament très bien loolu wóoru testament waaw bi mu wàccee liggéey nag moom Seydi Omar Ndaw moo ko taxawee bi mu ko taxawee ba pare fan yooyu comme bàyyam kilifa la woon am nañ ñu ko daan ñëwal ñooñu commencé dañ ñëwal moom Seydi Omar biñ koy ñëwal mu xam ne daal comme li mu bëgg a jàng pareegut te lii bu ko toppee mën na ko yàqal ak njàngam ci la daal di wagu ne damay dem jàngi téere bii muy waxit ci xam-xam la ko liggéey xam-xam boobu mu liggéey ko dafa ko jàng waaw téere bi moom mbind mi ni mu ko bindee ñu bëri ñi xam mbind ak ñi xam jàng surtout ci wàllu luga arabiya ak jàng wàllu mbind ci boppam téere bi moom naw nañ ko te tagg nañ ko teg nañ ko it fam jox nañ ko place am wàcc waayam dëgg la muy téere bi di waaxe nga ne fu mu ko bindee ak naka la ko bindee ok maanaam téere bi maanaam comme li ma la wax dafa ba mu jëlee matuwaay na day dem jàngi ndax lii xam-xam moo koy maye waaw faydu ilaahi moo wàcc ci moom waaye pour mu wax ko bind ko bindal ko boppam foofu mu xam jumtukaay arab yi waaw foofu mu jàngi su jàngu du ko xam déedéet faydu ilaahi mën naa toog ci sa xol bi waaw mën ngay toog nit ñi da ko wax waaye doo ko mën a bind loolu moo sabab nag mu wagu dem dëkk bu ñuy wax jaamal dem fa 1924 ba 1925 borom jaamal mi nga xam ne moom la demoon ca daaraan ja borom jaamal daal di wàcc liggéey waaw lii moo laa waaw bi wàccee liggéey moom Seydi Omar Ndaw mu ko ne nekkaat ca daara ja nekk ci ku ñuy wax bàyyi sëñ Modou Mokhtar ñu koy wax maam Aliou Fatou waaw moo ko doon jàngal foofa ci la jàngee ci la mottale fànn boobu ñuy wax sharia ndax mu ngi yemoon ci bàyyam risaala bàyyam moo ko defal tafsir bàyyam moo ko may wird waaye ñëwaguma foofu waaye ci la mottalee waaw fànn boobu ñi nga xam ne nii mooy sharia foofu la jàngee luxa ba mën a jumtukaay mën ko indi foofu la jàngee bayaan foofu la jàngee mantiq foofu la jàngee usul foofu la jàngee arut mbooleem jumtukaay yuy tax nit mën a xam-xam mën a daje ci yow foofu la ko jàngee ci biir foofu nag waaw bi mu soxlaa xel mu xisaab mu dem dëkk bu ñuy wax caaxu maati booba suñu maam baabu soxna mooy ca kër sëñ baabu soxna waaw booba sañ tëggu kër sëñ baabu soxna muy caaxu maati waaw Seydi Hadji Omar jógee na jaamal dem noori caaxu maati bi mu demee jàng foofa téere boobu ñuy wax xel mu xisaab ci góor gi maam baabu soxna ci biir
maanaam diggante 1924 ba 1929 gi muy jógee jaamal bi mu ñëwee bi mu jàngee foofu noonu xel muy saa ba ñëwaat jaamal ci mujj gi demaan na ci dëkk boobu ñuy wax sëñ Ismaïla Ka waaw ndax sëñ Ismaïla dafa nekkoon jaamal ak moom waaw ñiy jàng sëñ Ismaïla Ka moom jàng ko indi jàng waaye mu ngi dëkk ca Hodar te mu ngi dëkk ci pegg Mbikalaan mooy kër Ismaïla Ka gi taxaw Mbikalaan dama ne la kër Ismaïla googu mu sanc waaw jàng ko indi ba mu sanc ko waaye Hodar la dëkk waaw Hodar la dëkk waaw Hodar la dëkk Ismaïla Njama waaw moom Hodar la dëkk waaye ba mu ñëwee ba pare nag maanaam dafa dem de sanc yi dëkk boobu muy kër Ismaïla Ka dend ak Mbikalaan waaw ci la sëñ bi ànd ak moom dem da ko jàppale bi mu paree ci la ñuy siyaat bi sëñ bi paree nag bi nga xam ne sëñ bi xalawaam mat na ci la doog a wagu ñibbi ndax boobu fekk na yaayam maam Aïcha Fatou Me Ndiaye fekk na mu wàcc liggéey bàyyam it wàccoon na liggéey te ba mu wàcc liggéey la daal di doogoon a ñëw jaamal mu doogoon a jóg nag nekkoon naa ñibbi sama kër nijaay ci njóogu Fatim Ndiaye ca Ngambi ba mu jógee foofu maanaam ci njóogu Fatim Ndiaye moo ko dalal mii nijaayam bokk ak yaayam ndey ak baay moo ko dalal mu samp foofu yor daara ndax ba muy dem foofu yi nag fekk na it mu xamee ay taalibe yoo xam ne taalibe daara lañ yoo xam ne nii téere lañ doon jàngal ci la bokk na ci ka mel ni góor gi sëñ Xomar Soxna fële ca Taïba kër Jim ak Seydi Xaaji Sëriñ Wulu Touré ñoom foofu lañ ko fekkoon waaye ñoom foofu lañ ko toppee ñoom it ci jaamal lañ ko fekkoon foofu lañ ko toppee bi mu demee ba yegg foofu nag foofu la ko kër nijaayam dalalee ci la samp daara ji bokk na ci ndongo ba mu njëkk am ni ko wax Ibu Jang ak sëñ Mor Mbombi Ndiaye sëñ Mor Mbombi yaakaar naa képp ku dëkkee ñii leen rek xam na ko ndax mooy si buntu ci Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu kooku moom ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a xam ci taalibe daara mu nekk foofu di jàngale di yare di liggéey ba 1934 ci la jógee dëkk boobu di Ngambi dem sanci dëkk boobu ñuy wax Medina Ndewen googu foofu la sanci bi mu fa sanci yaat continuer ci lu mu nekkoon te mooy liggéey ak jàng ak jàngale ak yar nit ñi dimbali leen tarbiye leen xamal leen yàlla ba 1946 ci la liggéey téere bii day si yàqat faraay 1946 waaw mu ngi ko liggéey Medina Ndewen 1946 googu ceebét la ko liggéey jamono bi suñu saxar téere yi pare na te mooy téere bi ndawul mooy déedéet téere bi ndawut waaw téere bi ndawut waaw ba suñu saxar téere bi pare na ba suñu saxar téere bi pare na ci diit ba gàtt ci la ko liggéey waaye mooy la ma doon wax mooy faylu ilaahi gi mu ngi ci moom waaye jumtukaay yu ngi ko liggéey fa mu jàngi ko moo tax nag téere bi maanaam boo koy peese ci xarut boo koy peese ci boo xool ci bayaan bi booy xool ci wax ji yëpp léppay ñëw ci balaaxa bi léppay ñëw baat nu ngi koy tëggee rek ci nga xam ne kii maanaam borom bayaan la ni muy tëggee baat rek ci nga xam ne kii borom bayaan la waaw te li lay xamal ne kii xam-xam dëgg la jàng mooy ismulaay lësam ismulaay asmaulaay husnaay 99 benn bu ci ne mu jël ko maanaam def ko ab buntu maanaam def ko xasida boppam benn bu ci ne mu jël ko def ko xasida boppam yàlla nam tuddoo ci tur woo mu tuddee ko bàkkee ko ñaanee ko ci jeyee ko ci taggee ci rasulaay ci mel woo mu laa xamul kii kan mooy Seydi Omar Ndaw ci tur yàlla yi benn par benn te pour nga xam téere bi rek Seydi Omar Ndaw bépp abiyaat bépp xasida bu mu dem mooy bépp tur bu mu dem du jëli benn wala ñaar lu waxal na la yàlla na melee ci tur woo benn bayit wala ñaar nga xam ne yàlla meloom de bu tuddee masalan Samadu dina la xamal ne la Samadu mooy kan benn bayit wala ñaar ci lay wax léppam li jëmm Samadu yaa koy dégg bu tuddee xaaru mu wax la kon notam gi not jaam ñi ak nan la mel ci nga ko doog xamee maanaam ci benn bayit bi rek ci nga xamee kan mooy xaaru maanaam xam-xam boobu balaax boobu noonu maanaam dégg-dégg maam moo jafe nit déggee ko moom Seydi Hadji Omar Ndaw dégg-dégg gi maam moo jafe nit déggee ko waaw mu sanc mu taalif téere bi en 1946 ca Medina Ndewen tey yi ku ne Seydi Hadji Omar Ndaw capital ba Daaru Salaam la ana kañ la ko sanc moom 1946 googu ci la gor Daaru Salaam waaye nag muñ ko sanc 1947 ca déwén sa dañ kaa gor dem bàyyi fa wante ci déwén sa
de 1947 la ko sanc bi mu ko sancee nag muy 47 fekk na boobu maanaam suñ ñeenti yaay yi suñ ñeenti maam yi ñu nga fa woon waaye ñaar ñoo nekkoon Daaru Salaam lii yeneen ñaar ñi des muy maam Seynabou yaay xalifa bu tedd bii di ñaan yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko moom moo desoon Medina ak sunu maam Fatou Fall mi nga xamante ni moo yoon beneen soxlam bi ñoom ñoo desoon Medina ñi après 1948 nag ci lañ doo ko dem Daaru Salaam 48 googu nag ci lañ commencé gàmmoo Daaru Salaam 47 bañ fa sañ cee 47 bi gàmmoo jotee dafa jógee Daaru Salaam ñëw Medina gàmmoo seefa waaw bi nga xam ne ni 1948 jot na nag ci lañ doo commencé gàmmoo Daaru Salaam ci 1948 googu ci lañ doo gàmmee ci Yoxit bii Yoxit mu ngi ko bind 46 waaye 48 lañu doo gaas gàmmoo te ñu ngi ko njëkk gàmmee Daaru Salaam ci 1948 la ilaha illallah léegi ma bëggoon a ñëwaat ci téere bi tuuti rek ñu may sëñ Sam su mu soufflé waaw nga jukkal ma ci yeneen yi bayit téere bi moom tubaarkaal alhamdulillah tasaqara alxalqu wal xaajaatu yaa siqaate li baari wudika ya waajidu yadawa tasaqara alxalqu wal xaajaatu yaa siqaate li baari wudika ya waajidu yadawa leen tasaqara alxalqu wal حاجات يا سقاتي لباري ودك يا واجد يضاب تزاغر القلق والحاجات يا سقاتي لباري ودك يا واجد يضاب والفوت بك مقية في البحر يا صنادي لفيد ودك يا واجد يضاوى تزاغر القلق والحاجات يا سقاتي لبار ودك يا واجد يضاوى سرين واغنني ربيسا رشد وزاد كرام وجدة الربيع واجد يضاوى تزاغر الخلق والحاجات يا سقاتي لبار ودك يا واجد يضاوى واغنني يا جواد خير مبتدئين إلى البرية واجد يضاوى تزاغر الخلق والحاجات يا سقاتي لبار ودك يا واجد يضاوى باب صاحب يا قني الأمي دسوداي لتانا وابنا ربي واجد يضاوى تزاغر الخلق والحاجات يا سقاتي لبار ودك يا واجد يضاوى بصير أنا الفقير وإن أعطيت ميسورة أنت رجائي يا واجد يضاوى تزاغر الخلق والحاجات يا سقاتي لبار ودك يا واجد يضاوى وولف ابن فررت يا ربي من فقر ومن فررت يا ربي من فقر ومن فررت يا ربي من فقر ومن منصور فررت يا ربي من فقر ومن منصور فررت يا ربي من فقر ومن أي منتقى فررت يا ربي من فقر ومن درم بابا فررت يا ربي من فقر ومن منتقى فررت يا ربي من فقر ومن مقتي جيجي فررت يا ربي من فقر ومن مقص جل فررت يا ربي من فقر ومن سيد منتقى فررت يا ربي من فقر ومن بصير فررت يا ربي من فقر ومن بصير
فررت يا ربي من فقر ومن خليفة دندل فررت يا ربي من فقر ومن باي أبي فررت يا ربي من فقر ومن باي طاير ناو فررت يا ربي من فقر ومن باي مكيو فررت يا ربي من فقر ومن فررت يا ربي من فقر ومن باي مرتدى فررت يا ربي من فقر ومن وجدت فررت يا ربي من فقر ومن باب ساق فررت يا ربي من فقر ومن الامين الى سلامك يا واجد يا الله فررت يا ربي من فقر ومن ألم الى سلامك يا واجد يا الله jërëjëf Alhaji Omar Ndaw jërëjëf Alhaji Omar Ndaw jërëjëf Mohamed Nasir ah ñu ngi mu ngi baax daal mu ngi baax mbir yaa ngi baax de tubaarkàlla waaye Alhaji Samsu Seydi Alhaji Omar Ndaw moomu ak tariqa Tijaan ci laa bëggoon nga ñëw ak man insha allah waaw Seydi Omar baayam moo ko may wirdu wi muy suñu maam Aliou maam Aliou moomu Ahmadou Saïd moo ko may wirdu wi Ahmadou Saïd Ahmadou Cheikh moo ko may wirdu wi Ahmadou Cheikh Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhum tariqa bi maanaam foofu la ko jëlee waaye nag mbir mu ne sa kemtulaay kàttan ci la yàlla da joxe gannaaw dogalab yàlla waaw ci ni ku nekk sa kemtulaay kàttan ak sa yitte waaw ci la yàlla da joxe waaw gannaaw dogalab yàlla yàlla dogal na Seydi Hadji Omar ci moom njëkk muy jël mu dogal lam dogal ci moom waaye ba mu ko jëlee it yàlla dafa dogal ci moom it mu nekkaat borom pas-pas ci lim yore mu liggéey ci yàlla ci kurus ba nga xamante ni jot na farul akbar te demu ci benn sëriñ du bàyyi kenn ku mu dem ne la siru laa soxla wala askar wala lenn luy dooleekoo ci yàlla Seydi Hadji Omar demu ci kenn moom wallaay amul benn sëriñ bu mu toog ne la dama soxla yàlla ci yow wala dama soxla ndool la ci yàlla amul sa baay nee na demoo si bàyyi kenn naan aslamtu nabi la yar te lii dool pellamtu demal nga yër yawaaqitul faraidi wa rabba abdaka min asawaidi ان الفضل بيد الله يؤتي من يشاء wallaahu sabul aziz waaw kay léegi ci la jël tari xam ci baayam da liggéey maanaam da liggéey ba nga xamante ni moom dem na ba mu yàgg mu ne képp koo xam ne man Omar maa la may wirda ñi xàmmee laa ku Cheikh Tidiane may wirda ci yow la képp koo xam ne Seydi Hadji Omar moo la may wirda ñi xàmmee la ak ku Cheikh naa Tidiane may wirda ci yow la ndax Seydi Hadji Omar Ndaw muy wane li mu yor wét gi mu wét gu mu wét ak it wét gu mu yëg waaw ak it may gam xam fa yàlla may ga waaw ndax Cheikh naa Tidiane kum digal teegoo ci yow la waaw lu ko waral mooy fa mu toll ci yàlla Seydi Hadji Omar Ndaw kum digal teegoo ci yow la lu ko waral mooy fa mu toll ci yàlla ndax moom wax nañ ne maanaam gaaral nañ ko ñeent fukki tarix moom Seydi Hadji Omar Ndaw benn bu ci ne maanaam mu joxe ngànt ba may joxe ngànt laajte ne ndax lii nga may jox ndax mel ni ni tariqa Cheikh yonent bi na ko diire yonent bi na ko diire ci la xam ne nag kon tariqa Cheikh comme benn gënul ko ci la ngëb tariqa boo lëggee ci ba borom tariqa bi ci mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ko dugal Cheikh jaare bi ko ñëw diglaat ko comme ni mu ko digaloon Cheikh foofu dëgg ba nekk képp koo xam ne man Alhaji Omar jox naa la wirde wi ñi xàmme laa que Cheikh naa Tidiane jox wirde wi ci yow la ci yow moo tax mu ne soo ma fekkee ci biir jumaa ji ma may la wirde nga génn ci buntu jumaa ji day fa Cheikh duñu leesal moo tax ci ngay xamee kan mooy Alhaji Omar Ndaw ci lam yar ñam yar ci ngay xamee Alhaji Omar Ndaw mooy kan ci yàlla waaw ñam yar muqaddam ñam yar danaa ci ñëw waaw ñam yar ñun ngay xamee ci yàlla est-ce que duñ ca tàmbali sax ñu dem ca ñam yar parce que buñ jaaree ca ñam yar amaana ñu xamee ci sax moom mooy kan moom ca dëgg-dëgg dikkal ma ci ñam yar bëgg naa ca yegg si nag ba ci sa waajur Seydi El Hadji Babou Sakho radiyallahu anhu waaw insha allah waaw bala ngay xam kan mooy Seydi Hadji Omar Ndaw mooy nga xamee ko ci ñam yar nit lam yar
ci ngay xamee kamu dox waaw nit la mu yar ci ngay xamee kamu dox kuñ ne yaay sëriñu alxaaji sëriñ Wuli Touré kuñ ne yaay sëriñam yaa ko yar ci yàlla Touré kuñ ne yaay sëriñu alxaaji Abdou Salaam Guèye kuñ ne yaay sëriñu alxaaji Makaat ca Gudem kuñ ne yaay sëriñu alxaaji Makaatim Caam kuñ ne yaay sëriñu alxaaji Abdou Booba Njaay kuñ ne yaay sëriñu alxaaji Omar Dramé te Tayba Kër Jim kuñ ne yaay sëriñu alxaaji sëñ Mor Seck kuñ ne yaay sëriñam kuñ ne yow yaay sëriñu alxaaji Babou Sall ca Kër Màlle kuñ ne yow yaay sëriñu alxaaji Mooru Ndaw ca Haynu Maadi kuñ ne yow yaay sëriñu alxaaji Elu Ngude ca Segre Sego kuñ ne yow yaay sëriñu alxaaji Elu Hatta ca Busra kuñ ne yow yaay sëriñu alxaaji Layen Hatta ca Busra kuñ ne yow yaay sëriñu alxaaji Maaw Gade ca Busra ca kër Sëriñ Fana kuñ ne yow yaay sëriñu alxaaji Baabu Saaxo ca Caaxu Siiri kuñ ne yow yaay sëriñu alxaaji Baabu Ja ca kër Modjee kooku kan la war a doo kan ndax ñi mu tudd waaw nawle bépp ak table la ilaha illallah képp ku xalifaab Rasulullaay ñi ma tudd ni sa nawle ci yàlla képp ku xalifaab Rasulullaay rek ñi ma tudd sa nawle leen ci yàlla kala yar kon mooy kan foofu ngay xamee si rajo Omar Ndaw ñim yar ci ngay xamee kan mooy El Hadj Omar waaw ñim yar nit ki bala nga koy mooy li ma nit ki bala nga koy xam foo nga xam la mu def jëfam ci ngay xamee mooy kan waaw jëf ji mooy tegtale melaw wi melo El Hadj Omar Ndaw mu ngi tegtaloo ci merewu taalibe wi te mooy ñamu yar kooku nga xam ne mooy Sidaaj Baaw Saaxo nga xam ne mu laa mujj tudd waaw nga xam ne moo ko yar Sidaaj Baaw Saaxo moomu bi muy nekk gune waxoon na ne moom xam ne fenn foo xam ne foofu la bëggoon a bokk ci xol yàlla dogal mu yàlla xiir ko ci lool mu ngune woo taalibe ngune woo bëgg yàlla ngune woo sopp yàlla ngune woo wut yàlla xam feneen fu mu bëggoon a bokk muy kër si Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee na bépp téere bu sëñ Tuubaa liggéey moom Alaaji Baaw Saaxo jàng na ko mokkal na ko xam na ko ba fii may waxee yow sax téere sëñ Tuubaa ñun dañ koy jàngale dañ koy tëral foofu moom moo ko doon jàngale ba léegi nii dañ koy jàngale ca dëkk ba fi ne dañ koy jàngale nee na bi mu paree nag ba nga xam ne fi nii jot na pour mu dem seeti benn sëriñ wéeru ci moom la def benn riyaada laaj yàlla ne ko damay laaj sama borom ana kan mooy sama sëriñ kan moo mën a xeggale ci yàlla mu ne ci biir xalo gi bi mu paree Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moo ñëw ne ko kañ dem ma wala kan mooy si sëriñ te ci loxo ñi ànd dox mu ne ci benn dun bu weex dem ba yàgg ñu génn fi gis fa benn néeg bu rafet mu ne ko bu ñu xeggee mu bi ne ko dugal boo duggee ka fu fekk mooy sëriñ moo laay Sidaaj Baaw Saaxo jóg dugg dajee faak ba mu demee Cheikh na Tiyaan jox ko loxo ne ko man maay sëriñ wax ne ko jëlal kurus gii dinaa la boole ki nga xam ne mooy sama xalifa ci kaw suuf muy Sidaaj Omar Ndaw ko ngay xam ne muy Sidaaj Omar Ndaw ba ngay xam ne Sidaaj Omar Ndaw mooy kan moom loolu moo ko yóbbu mu nekk taalibe Sidaaj Omar Ndaw moom Sidaaj Baaw Saaxo mu ne nag ba mu paree comme xam na kan mooy sëriñam li des mooy dem jëli tarixa bi ci la tàggu woy juróom wu góor mu ne ko demal tàggu sa woy jur wu jigéen mu dem ci woy juróom wu jigéen mu del na ko demal ci sa woy jur wu góor mu demaat ci kenn ku ci nekk dana ci ñetti yoon ñi doo ko wax na kon demal mu war welo pédale bi nee na welo pédale la fa dem mu ne mu war welo pédale bi léegi mu ne bi mu waree welo pédale bi dem bi mu demee ba nga xamante ni dugg na daaru ba may romb daaru fekk sëñ bi mu ngi ci buntu jumaa ji da ko xaar Alaaji Baaw Saaxo mu ngi jógee Caaxu Séeri waaw amul téléphone jamono boobu booba ca téléphone ndax boobu 1950 la waaw boobu téléphone amul loolu moom ñëpp xam nañ waaw 50 moom xam nañ téléphone amul loolu léegi sax ñu woy laam-laamee waaye téléphone amul ñu naan da ko message rek waaw da ko WhatsApp maa mu ñëw la ko bippee waaw waaye boobu téléphone amul Sidaaj Omar Ndaw génn toog da ko xaar ki jógee Caaxu Séeri xub bi toog da ko xaar maanaam kooku moo lay xamal kooku mooy kan ba mu ñëwee ba romb ko góor googu ma doon wax muy sëñ Moot Mame Ndiaye nga xam ne naa la mooy buntab ñii leen ci Sidaaj Omar Ndaw moom la Sidaaj Omar wax na ko dawal ma gune gële mu ne mu jóg dem da ko dem ci moom ne ko kaay yooyu sëñ bi mu ne ko sëñ bi fa mu yëg mu ne ko mu dal ko ñu ndaw ne ko kër dana wax lu mu xamul léegi mu ne sëñ moom dawaat mu ne moom boo wàcc la mu daaw rek mu daw topp ci kawam dem fekk Sidaaj Omar Ndaw mu ngi toog mu xebbi ko yoonam ba mu pare Sidaaj Omar Ndaw waaw dëggal de boobu léegi de yow laa doon xaar yaa ma doon dugg sax ci jumaa ji boobu léegi yow laa doon xaar waaw mu ne mu toog
mu ne kon ma dem xeesal njàpp Siraaji woon ne ko li ñuy soxloo ci njàpp maanaam mu ngi ci yow lamb ko ci maanaam xale bi ci fi may liggéey de Allahu akbar moo tax kooku nga xam ne nag waaw mooy alaaj baaw sax mooy kan waaw moom it du ko ndaw de déedéet dëgg yàlla ndax kii sëriñam war ko yóbbu ci yàlla waaw ne ko xam nga bunt waaw ndax lamb nga ci maawul xay bi la ko wax maawul xay bi lamb nga ca maawul xay bi waaw lamb nga ci maawul xay bi loolu la ko wax loolu maanaam loolu beneen xeetu xam-xam la waaw maanaam beneen xeetu xam-xam la waaw ndax laab nga déggee ci ne kon jàpp rek taxutu laab jàpp taxutu laab déedéet jàpp rek taxutu laab nit dina jàpp ba pare maanaam lam fas ci xol ba ci tiima ko ëpp doole fuuf lam jaamu yàlla moo tax jàpp moom taxutu laab laab moom ci xol laay ne xol boobu nag moo xam lu mu yëg ci yàlla ak leen la ci topp moo tax moo xuloolu te foofa sax est-ce que newuñ ci mbiri xaqiqa maanaam déplacé wu nañ tuuti jógee ci charia dem ci xaqiqa boobaa geneenu laab lay doon bu boobaa geneen laab lay doon laab googu nag ba Mawlaay Siraaji Baaw Sakho jàngee ba pare moom soxla laab googu mu yëg ne inu haajibat dafa wax mu ne laqad sumnaa kasiira wa salaynaa kasiira wa qara'naa qur'aana kasiira wa tasaddaqnaa kasiira maa arafnaa rabbunaa hattaa sayyidinaa rijaal alamaani fa axrajunaa min tahab ilaa raha wa min mujahad ilaa musaad mu ne ci la yëg ne kon ndege yëf yi du foofa yëf yi mooy fa nga wax te mooy laab ci xay waaw ndax ci loo xam ne nag ndege nit ki maanaam jàpp julli sangu taxuta set yàlla taxuta set jàng sharia taxuta xam maanaam xam sharia taxu nga xam ñi fi xam sharia jubari ñu ëpp xam sharia taxuta xam xàmmee mooy tax a xam moo tax ñu ne xàmmee mu ci wala xam-xam dëgg la moo tax Mawlaay Siraaji Baaw Sakho bu mu yëgee loolu ci la wagoor nag xam ne kon nag comme yonent bi moo wax ne asuyuux xibaalu laay fi ardi yi mu ne sëriñ yi ñooy buumu yàlla ci kaw suuf ci la wax ne nag comme sëriñ yi ñooy buumu yàlla ci kaw suuf moo tax keroog naa ko ma ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an man sam su maa ngi koy firee ne wa'tasimu na ngeen nga jàppalu yéen nga daaru jàpp waaw yéen jullit ñi wa'tasimu bi hablillahi ci sëriñ si wala tafarraqu bu leen tàqalu ko ndax bi hablillahi googu yonent bi indi ko ci hadis saxal ne sëriñ si ñooy buumu yàlla dëgg la te wa'tasimu bi hablillahi googu Cheikh Tidiane wax na ne alquran ëpp na am alquran am na la ma ëpp na juróom-ñaar fukki fiir ak ñaar loolu boo déggee benn wii di ba keneen ba sa xam-xam moo xeegul waaw walaay sa xam-xam moo xeegul moo tax Siraaji Baaw Sakho bi mu yëgee loolu nag xam ne soxla na xam maanaam te mooy xam yàlla li mu war a xam ci sharia xam na ko jàng na bàyyam yar na ko ci la doom dem seeti seequ mura bi mel ni Siraaji moo ndaw nga xamante ni booba kenn loon ci jamonoom mu dem mu jox wirde wi jox askar ne ko demal toog caaxu séeri ba mu dikkee nag caaxu séeri nan la def moom it ba mu ñëwee dafa yari nit dafa fekkoon mu yar daara wala gannaaw bi la tàmbali yar ay doomu aadama ak defar doomu aadama waaw ba mu ñëwee maanaam toog na ab diit doo ko yor daaraay boppam ndax moom bàyyi moom it seen daara loon moom Siraaji Baaw Sakho maama it seen daara loon moom nitu taalibe waaw kër famille taalibe la woon moom waaye bi muy jël yu day boo yoru daara moom ndax boobu gune la waaye mu ngay jàngi jël na yu day ba pare te réew continué na di jàngi moom it mosta jàngi ci benn daara laxasi waaye lim jàngee mooy bàyyi moo ko jàngal lépp lu sharia maanaam lu ko delee ci laxdar yu ba ba xalil bàyyi moo ko jàngal moom waaye nag li nga xam ne mooy wàllu naxu ak wàllu mantiq usul ak wàllu luxa kooku moom mu ngi ko jàngaani waaye da doon xëy dem jàng ko ñëwaat xam nga Alaaji Sakho ca maa ba nga xam ne mooy imaam bi Alaaji Habib waaw Alaaji Sakho imaam Alaaji Sakho imaam ratib bu grande mosquée ba très bien waaw kooku bàyyam ñu koy ziar bu baax a baax moom tamit di ziar Mouhamadou Hadi Sakho ak mboolem waa kër ga waaw ñooñu njabootam waaw ak sëñ Abdourahmane Sakho waaw ñooñu seen baay mooy ki jàngal Siraaji Baaw Sakho terewul nag suñ daara moo dëkk it daan na fa dem da jàngi waaw moom it ñuy ziare ak njabootam Alhaji Moustapha Ka ak mboolem waa njabootu sëñ daara Alhaji Modou Ka ak ca sañ ci Maabo waaw ñu koy ziar bu baax taarkalla waaw dem na foofu da jàngi bi mu fa commencé jàng nag mu jigi bi sëñ daara Mor Khady ñëwee bàyyi kii boobu sëñ daara Mor Khady mu ngi caaxu sanc ñëw gu doon Maabo waaw léegi caaxu sanc comme moo gën a jege caaxu séeri Siraaji Baaw Sakho du jógee caaxu séeri kon mujj dem ci caaxu sanc di jàngi kooku moo ko jàngal ba mu xeggal moo ko defal yi tafsirul Qur'an
moom suñu daara Mor Khari moom gannaaw waa yenn cër yu mag yi moo ko jàng Alaaji Baaw Saaxo waaye ni mu doon jàngee mooy day xëy dem jàngi ñëw su fekkee heure liggéey la day xëy liggéey bu wàccee war a lopitaalam dem jël darsu ñëw bu ñëwee dem gonte yi guddi mu jàng darsoom yi li mu jàng yëpp ba nekk ba doon ko xam moom noonu la ko jàngee bi ko sëñ Ajo Ndaw may ba ñëwee nag ba mu toogee di yare bi mu toogee nag ba 1968 woy juróom maam dogaa wàcc liggéey fekk na booba yaayam wàcc na liggéey en 1962 ci la doog samp daara 1968 commencé nag jël tànkam ba gën koy teg fi nga xam ne foofu la ko sëriñam tegoon te sëriñam dafa ko waxoon ne ko yoon wi ma teg la boo jékkiwut jàddu la fa rijaal yegg da nga fekk yoon woowu nag moom la jël ba mu ñëwee samp daara commencé di jàngale di yare ay taalibe ñi koy jox ay taalibe fu ne dem na ba daara ji kenn mënatul compter ndax ëpp na téeméer ne dem fu ne la nit doon jógee di ñëw daara ji di dox ci ñaar di dox ci maanaam alxuraan nit ñi di tëri waaye muy dox ci darsu ni jàng dafa jàng bépp fànn boo xamante ni ñi ngi koy jàng ci daara yi rek boo demee caaxo si fànn boobu ñu la koy jàng macha allah macha allah Shams kii Nazir kon waaw tuuti rek quelques minutes rek wala une minute et demi rek ci yawaaxit ñu ñëwaat ci waxtaan Muntaqa sa géej ga la jaar boori Gambi ñépp la war xootu géej ga way ci lu wóor loolu moo daje xadaro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro Muntaqa sa géej ga la jaar boori Gambi ñépp la war xootu géej ga way ci lu wóor loolu moo daje xadaro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro Yàlla moo digal mi leen ndox nel ne tekk bul xala dox doomi xuut bu tànk ya sax géej ga jël ndigal sooro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro loolu rek moo mën a am doomi xuut bu faw mu dem faw mu teeri rek fa mu jëm xuut bu xaw su Seex Omaro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro Sidi Sam sa bàyyi ne na maa ko fekk gi gañu naan baro el mi muy dëdi naan baa ñëwee mu jox mama naan riir gi dàqu cey Omaro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro lente tunu riri tunu tus laaj ma seet ma waaw lalu fees ndaw ku ndaa bi jox na ma sas daa ko bay ànd ak sawaro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro Seydi Basri jàll bu wér banda ndaw lab daal lalu óor xaw ma léegi lum da ci góor war naa weesu del na siro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam Modou Basri yàlla na fi yàgg ci wér waay la wax lépp lew na Seex Omaro Seydi Basri jàll bu wér banda ndaw lab daal lalu óor xaw ma léegi lum da ci góor war na weesu del na siro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro Seydi Bas seedeel na ma sax moo bindoon li jaasa bi tax yàlla joomal isnu bu sax yàlla may dëroo Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro doomi xut bu kay dana foor day xamit borom bi de buur yàlla def ko muy ma foor loolu moo daje xadaro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro Seyxuna Omar du la kem waaju mel ni kii du wi am wóor na yàlla mi boromam kenn du gis kemal Omaro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro sëriñ moo da yar tamos du la xas sa yaakaar yi du ko tas ndaw ku ndaa bi jox na fas maa ngi war ànd ak ngawaro Babou Sakho moom deretam ak ñaqam wi ak alalam muddatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omaro Sakho lii Serigne Hadji Babou Sakho moo ko bind bind ko ci njabootu sëriñam mu bind ko ci njabootu si rajo Mandaw digganteem ak njabootu si rajo Mandaw waaw téere bi moom boobu mooy Omaro maanaam Omaro bi mu wëy waaw Mawlaay Sëriñ Babou Sakho dafa génn toog benn bis ci buntu kër gi noonu maanaam téye kursam de wird xam benn rakam bu ñuy wax Baye Jim Sakho rakam la ay doomu Baye lañ waaw mu dessiné dafa mënoon dessiné mu dessiné photo Sëriñ Mandaw ñëw rek fekk sëñ baa ngi toog mu jox ko sama Baye kontaan lool xool ba mu yàgg rek mu yónnee big
bu ñëwee rek mu ëlbati kayit gi rek commencé bind taalif ba la xam dinaa sama daa wa salaatu bi tasalim ala sayyidil basari mada bi basari suñu sëriñ bi xusan jigéen noonu la wooyee téere bi noonu la ko ñëwee moo tax bi mu ñëwee bi mu ko wooyee ba mu yàgg nag mu arrêté dem ba mu yàgg mu del desaat mooy fi mu commencé nag des naa di dool si lëf ñelee woon xamu noonu mel loolu yëpp mu ngi wéy Seydi Hadji Omar Ndaw maanaam kan mooy Seydi Hadji Omar Ndaw ak nan la mel ak maanaam kii ko yàlla jox maanaam noo war a mel ci loolu lu wéy nag bi mu demee ba nga xamante ni année yi xam naa ne 97 wala 92 wala 98 année yooyu mu dellu ñëwaat muy dem Daaru Salaam dugg ci oto bi bi mu demee ba nga xam ne génn nañ màkk njegeen oto bi dellu ngiroo ngiroo ñi waay mu wàcc ñi jël laltu bi lala ko ci ron dimb ga mu toog foofu dellu weer ay wéy moo lu wéy ne sëriñ bi daal mu ne cooloo yi ne boo gisee xomar ma la kóot la ko bur bi dénk ci mbóot doo ko teg ka jóg naa sóot yàlla may na Sëñ Omaru mu ne méebu naa ko ñaar fukki at waaye daa ko wér ba méebu naa ko muñ fa mët waaye méebu naa ko ñaar fukki at waaye daa ko wér ba mu wér kum safal ran danga xat wóolu naa Sëñ Omaru foofu moom ci foofu noonu foofu lu wéyaat ay wéy boobu dama loon bi mu demee ba nga xam ne nag Seydi Hadji Mountakha ba tey wëy yi ba ci mesure bi benn lay doon ba mu nekkoon a wëy yëpp ba ci topp ba bi mu toppaat bi nii yëpp benn lay doon ci mesure bi te Omaro lay ci Omaro bi lay daal macha allah yëpp bi am na beneen bu mu njëkk wëy mooy bi mesure doon njàng léegi te mooy sëtu mbël lañ ko tuddee sëtu mbël mooy boobu noonu nga xamante ni moo la wax Seydi Hadji Omar Ndaw naan ko Seydi Hadji Omar Ndaw nag yaa xuutu fi uweysu ak ma rëf tey fóor ak jili nekk ma foofu yaay kóotalal xasaal yow Abou Hassan yaaw tey xaadim bi yaa di samin maanaam juróom-ñetti maanaam xalifaay Rasulullaay maanaam fukki xeet ak fukki góor ak benn yi gën ci xeetu yonent Yàlla Muhammad ëpp ci xam-xam maanaam ñoom la doon wéy mu ne ñooñu nag Hadji Omar Ndaw mooy juróom ñetteel moom la wax moom lay lu ko ci Uwaysu Xarnu ko dalee Uwaysu Xarnu la ba Sëñ Tuubaa boo ko seetloo moo tax mu ne ko yaa wut xaadim bi yaa di samin yaa ngi dégg de boobu it beneen appart léegi bii nag bi nga xam ne dem na ba Seydi Hadji Mountakha jaar ci géej gi ci la dee la ñëwaat jëlaat ko ne bàyyi Mountakha jërëjëf yaa ma yar ba maay mën a jëf bàyyi ndox mbiram fa ma saf bàyyi sawdatu Omaro noonu la continuer ab yaar yi woy ci Seydi Bachir woy ñëpp woy njaboot macha allah seen digganteem ak njabootu Serigne Omar Ndaw gi la ko dalee ca xalifaam bu njëkk ba Serigne Mountakha ba Serigne Mountakha Omar Ndaw radiyallahu anhu ba ci xalifa bi Serigne Mouhamadul Bachir ñu koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool Seydi Habib ak mboolem njabootu Serigne Omar Ndaw gi ñu leen di ñaanal bu baax yàlla yàggal leen fi digganteem ak ñoom moom Alxaaji Babou Sakho waaw moom xaamiwutoon kii mooy Hadji Omar Ndaw wala kële mooy Hadji Omar Ndaw dëgg la jël na Hadji Mountakha Ndaw mi nga xam ne mooy xalifa si Hadji Omar Ndaw teg ko place Hadji Omar Ndaw jël ñeneen ñi des ñëpp te leen place Hadji Mountakha Ndaw ku mu ci jàpp te ku mu ci jàkkaarloo day jàpp ne yaa Hadji Omar Ndaw ndax Mountakha mooy Omar mooy Mountakha ñeneen ñi it mu teg leen ci place Mountakha kon Mountakha ñoom ñooy Omar Ndaw waaw Seydi Hadji Mountakha mi nga xam ne mooy xalifaam Seydi Hadji Babou Sakho mosta ñàkk dem ci liggéeyam fu mu Seydi Hadji Mountakha woote woon abbi sam xool moo lay Seydi Hadji Babou Sakho dana dem wala bu mënta dem it dana wut oto njaboot gi dëkk ba taal bi ñëpp dem lépp lu sëñ bi mos a santaane moo saa jiitu bañ nañ ko ba sëñ bi jamono bi nga xam ne mu ngi tabax étage am boobu bi mu sasee ay muqaddam ay taalibe am na ñu doon muqaddam xëy na maanaam bokkoon na ci sama bàyyi bi mu ko sasee kerek sama bàyyi ba mu demee ba mu xëyee la dem jëndi la mu ko sasoon ci feer yónni ko suñu bàyyi ba laaj jomba mu yët ko ba mu demee fa ne ko dee yéen fi njëkk de ay Babou Sakho mooy ki fi njëkk moo tax Seydi Mountakha ku ko bëggoon la boo ko seetloo bi ñuy daloo jumaa ji mooy jumaa ji bi ñu koy daloo bi mu ñëwee ñëw na fa ba mu ñëwee dégg nga mu wax ne maa ngi sant ay Babou Sakho maa lay sant di la gërëm wax ay yoon nee na njabootu Seydi Hadji Omar Ndaw ba mu waxee ci turu njabootu Seydi Hadji Omar Ndaw ba pare dafa génneaat boppam ne man Mountakha
dama koy santal sama sant ak bopp. sama sant ak bopp discours yaa ngi fi. discours yaa ngi fi ba léegi. te kooku nag. waaw saa yi mu tax ñëpp xamoon nañ ko moom maa yéen ci xone waaw. du tudd ci bànneexu bakkan moom. du ku ko defal mu sant la. macha allah waaye nag rawat na ko mel ay baax saaxu. nga xamante ni ñaqal na bàyyam ba bàyyam wàcc. mu saa yi mu tax wutu ko mu ñaqal saa yi mu tax ndaw. ba saa yi mu tax ndaw wàcc mu doo ko ne ñaqal Seydi Bachir. waaw noonu loolu ñaqal Seydi Habib di ñaqal Seydi Mourtada. di ko ñaqale Seydi Tahir di ko ñaqale Seydi Makiyu. ba ni muy jox boromam. waaw ki mu man doom ci ñoom. si rajo Alaaji Baaw Saaxo. xamoon naa yow xalaat jox la maanaam place su Jamono Ndaw. li xewoon ci yow mu jox la ko. xamul kenn ku mën doon ko xam ne si rajo Baaw Saaxo jamono bu ne. mu lay nemmeeku ci ñaxam. di leen nemmeeku it maanaam ci ñaanam. ndax sëriñ soo ko bëggee fa ko ñaanam yàgg. waaw moo tax mos dañ. jamono bu nekk si rajo Ndaw. kër si rajo Ndaw moo xam góor la moo xam jigéen. comme ci man doon saa yu Baaw Saaxo moom li mu jàpp mooy yow yaay sanga moom mooy sa jàmm. macha allah moo tax mu ne Baaw Saaxo moom deretam ak ñaqam yi ak xalalam. mu detal xayaati la wax lépp leer na si rajo Ndaw. te wax jooju dafa ko jëfee ba ni muy jë boromam. allahu akbar waxtaan wi neex na. wax dëgg yàlla gàtt gi rek kay jàmbat li. gàtt gi rek kay jàmbat li ndax waxtu rek la woon. waxtu rek lañ ñu mayoon. émission bi waxtu rek la. waaye liñ ci wax yaakaar naa ne lépp mën nañ koo doyloo. muy waxtaan woo xamante ni bu am solo la ñuy ñaan ko yàlla tas ñu ci seen barke. ñuy ñaan yàlla tas ñu ci seen barke. seen xalifa it Alhaji Aliou Sakho. yàlla yàggal ko fi lool. te may ko wér. ak mboolem njabootu Cheikh Seydi Alhaji Babou Sakho. ci Caaxoo Séri. ñu leen di ziare bu baax a baax. Alhaji Samsu ñu leen di ziare di teg si seen loxo ziare bi nga jottali ñu ko mboolem njaboot gi. xanaa kay ñu yegg si kàddu yu tàggatoo yi. xam buñ sañoon nag. guddi gi lañ koy def rek ba guddi gi jeex. waaye nañ doy loolu yi incha allah kanaa kàddu yu tàggatoo yi. waaw kay jërëjëf maanaam dañ ne. kuñ ne jëlal am lii bu la doy. jëlal lépp lu la doy. dëgg la moo tax li ngeen ñu jox doy nañu. alhamdulilah waaw maanaam xam ne benn El Hadj Ndaw ne El Hadj Ndaw muy nangam. xam boobu. waaw jaam ñu xam ko rek. maanaam doy na xiw. wallaahi. xam ne taalibam ba Alaaji Baaw Saaxo. ne taalib El Hadj Ndaw ku bëggul la. waaye ku nangoon jàmm yàlla it. loolu it xam-xam boobu rek doon xiw. ndax moom danaa wane maanaam maanaam benn nit bu jubee ci man. moo ma gënal àdduna ak lu ci biiram. waaw kon nag bu ñëwee wax ci kooku benn baat. wax ci rajo Ndaw benn baat. loolu doy na. waaw kon nag ñu ngi leen sant bu baax sëriñ. jërëjëf te di gërëm. di sant waa rajo bi di leen ñaanal. seen rajo bi daal fi ngeen bëgg mu yegg. amiin yàlla na fi yàlla yeggal. amiin yàlla na yàlla tàggatal leen ay rajo nag. amiin maanaam àdduna bi yàlla na leen déglu. amiin yaa rabbi amiin fépp foo xam ne. rajo yegg na fa ci àdduna bi. seen rajo bi yàlla na ko jiitu. amiin ci maqaama si Alaaji Baaw Saaxo. amiin barkeeb Seydi Alaaji Ndaw. amiin yaa rabbi barkeeb Seexu Tijaan yi. barkeeb Seydi Wujjoot. barke Allah mu silence na muslim. kontaan nañ lool. gërëm nañ. sant nañ. ñi ngi ñaan yàlla. yàlla na ko yàgg fekkee. amiin yaa rabbi barke Alxuraan. yow it ñu ngi lay gërëm bu baax. ndax lii boo xamee ci sa yitte la. sa gëstu la. du ñun ñoo ko sabablu. kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm. di ñaan yàlla sa liggéey bi yàlla na jëm kanam. yàlla bu ci am benn ndog. yàlla bu ci am benn fakkastalu. barke Alxuraan. yàlla sa muraad daal yàlla na mat. yoon wi nga jël. yàlla nga yegg yàlla bu ma ànd laagu. barke Alxuraan. barke si rajo Ndaw. barke Seydina Cheikh. barke Seydi Wujjoot. barke Allah jërëjëf Alxaaji Samsu Sakho Mouhamed Nazir. bu sañoon nag ay ab yaat nga koy yëkkate waaye ba tey nañ tàggoo rek. kii bi si kar si neex na ñu ñaan yàlla wéral baat bi. ñu ngi lay suivre vraiment si kar si neex na tey jaar na ci yoon. ñu ngi la ci ñaanal yàlla yokk la ci. wax dëgg yàlla ñu ngi lay suivre bu baax a baax day naan ci fan si lañ bokk. parce que club bi daal boo déggee ne taxaw na. ñun ñoo ko taxaw wala boo déggee ne taxaw na rek da nga gis ne ñun bokk nañ. incha allah jërëjëf macha allah kàddu yi tàggatoo yi dégg rek doy loo kàddu sëriñ bi tabaarakallaahu xanaa di sant rek ki nga xam ne tabaarakallaahu bi ñu jógee Mbuur ci këram lañ jaar mu dalal ñu ci ngoon ba léegi teraanga la nekk ak ñun loo xalaat nag jox na alhamdulilah tabaarakallaahu moo tax sax ma xaw a sonn nag ndax lekk gu bari gi lu ne rek lu ne jox na ko muy Alaaji Abdou Sakho mais tabaarakallaahu di sunu nit di sunu soppe waaye di sunu mbokk di ko baax di ko lewet ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla fi mu bëgg a yegg moo ko xam yàlla fay dagaan yàlla ci mbaaxam gi mu bàyyil ñu fi Cheikh Mamadou Bachir bàyyil ñu fi Cheikh Seydi Alaaji Aliou Sakho ak mboolem njabootu Alaaji Ndaw waaye nag di nuyu bu baax nag
sama bàyyi bopp ja Cheikh Seydi Mamadou Makhtar ñu koy nuyu di ñaan yàlla moom mu yàgg lool amiin amiin sëñ Makhtar ñu koy siyaare bu baax moom dem jawatu waa kër gi tabaarakallaahu di nuyu sama yaay booy rek soxna Seyda Alimatu Njaay mu ngi déglu tabaarakal di ñaan yàlla moom it mu yàgg lool fekk lépp ci daraja yonent bi asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah di nuyu di nga ko waxee c'est Serigne Mokhtar di nuyu sama wóolare wa Tafsir Mamoud Dem moo ma boole woon ak Serigne Mokhtar Serigne Mokhtar booba ci ab rajo laa nekk sax rajo ba xam naa ne Saalum rek la yemoon Serigne Mokhtar ne ma da ngay dem ci beneen rajo bu gën a mag yàggul dara rek ma ñëw Walfadjri gi te noonu la ma koy wax saa su nekk mu ne ma ca kanam rek incha allah sëñ Mokhtar vraiment ñu leen di ziara bu baax a baax a baax mboolem waa Daaru Salaam Cheikh Ahmed Tidiane Dem mu nga ca daara ja waaye di wax yeneen daara tamit di daara Nuurul Huda ca Maabo la nekk Mouhamadul Haadi Sakho bi ma doon wax léegi moo jiite jooju daara ñu sumb nag ab concours alquran concours tarim alquran ci weeru koor yi mu war a am sax dimanche bii di ñëw bu del seet li le 15 mars ca Maabo Nuurul Huda nag di ci ànd ak mboolem daara yi nga xam ne ñu nga ca Maabo di jongante ci wàllu njàngam alquran mooy suñ prix Sénico ñun foofa mooy suñ prix Sénico bis ba ñu koy amale ca maison de la femme ba nekk ca Maabo ku ne mën cee tàbbal sa ñàkk tamit jàppale ko vraiment prix ba jàppale ko concours boobu jaaree ko ci 77 552 05 11 552 05 11 77 552 05 11 Mouhamadul Haadi Sakho ak mboolem waa concours boobu yi nga xamante ni daaraam ji di daaru Nuurul Huda ñoo koy amal ma cee ziyaara bu baax a baax Alhaji Dramé wala Oustaz Alhaji Dramé ñun jàngal nañu kër Ismaïla googu nga wax noonu man falaa dalee jàng falaa njëkk a jàngee ab xaraf Oustaz Alhaji Cissé Ka di sama wayjur bokkoon ak sama wayjur daara mooma njëkk a jàngal loolu yaakaar naa feeñ na ci waxtaan yi muy dëkk boobu di kër Ismaïla Ka kon ñuy ziyaare bu baax a baax mboolem sëriñ daara yi di ziyaare bu baax Mamadou Haadi Sakho mi nga xamante ni daara Nuurul Huda ñooy amal concours alquran boobu ca Maabo di le 15 mars ca maison de la femme bu Maabo amoon nañ mbégte bu baax a baax yéen ñi ñu doon topp kon ci fréquence yi ak it ci